abonné leen ci chaîne Daara J info bës cloche bi seen mbégte sunu yitte. يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. jaajëfal ko bu baax di leen ñaan aussi encore une fois ngeen ñaanal ko nombal tànk yi mu yor mu yokk waaye remercier encore une fois ñi nga xam ne aussi ñoo ñu jàppale bu baax di waa Turquie di leen kontaanee bu baax a baax aussi ci noonu lay joxe kàddu gi honorable député Babacar Ndiaye. ndax suñu yéene mooy képp kuy sénégalais di yeewoo fii ci département de Pikine suba ci tabaski bi nga tabaski ak dal nga tabaski ak jàmm nga bañ a uute fête bi loolu kese moo suñu yéene ci yéene boobu ñu am la yàlla suñu borom sottal boole ñoog ñii toog muy la fondation turque bi ngeen jàkkaarlool nii ñu taamu woon ma ci accompagnement ci ànd ak man ba li nga xamante ne mooy œuvre sociale yi may faral di def ma mën koo def ñu accompagner ñu lépp li fi nekk ñoom ñoo ko fi indi lépp pour jëmmale ko ci askan wi sant leen gërëm leen masawu leen ci coono bi di ñaan yàlla tabaski jàmm di baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp. Chers partenaires, juste vous dire que nous sommes très contents, nous sommes très heureux de vous accueillir, vous et la Fondation. C'est un plaisir immense que personne ne peut imaginer. Notre souhait fondamental, le jour de la Tabaski ici au Sénégal, que tout le monde puisse passer la fête en tant que digne Sénégalais, mais aussi en tant que digne musulman. Si vous venez nous accompagner dans ce sens, on ne peut que vous remercier pour cela. Mais comprenez que ici, vous avez toutes les autorités de la commune qui vous a accueillis. Vous avez les délégués de quartier derrière. Vous avez celles qu'on appelle les Badjanegor derrière. Vous avez ce qu'on appelle les imams des mosquées derrière. D'abord, on va donner même la parole en 5 minutes aux représentants du président des délégués de quartier ici qui vous a accueillis. Comprenez que pratiquement toute la commune, tout le département est là. Ce n'est pas uniquement Mbao, c'est les 12 communes du département de Pikine. Tout le monde est là. Je vais donner la parole en quelques minutes au président des délégués de quartier, qu'il vous remercie au nom de tous ces honorables qui sont là. Après, on vous laisse la parole, on procède à la distribution. ci lii nga def ci Zac Mbao ñun Zac Mbao lañ amuñu feneen kon ku fi indi loo xamee ne ci population yi nga ko def ñun nga ko defal population yi ku jóg am ay xéewal yoo xamee ne da nga xaar ba bés bi nga xamee ne ci la xéewal nit ñi soxla ko nit ki soxla ko ci bés boobu nga indil ko loo xamee ne dina nekk sag ci moom bés bu ne nit mën naa dëpp cin kenn du ko xam mais bésu tabaski ku dëpp cin ñu xam ko ndax ni situation bi demee ku reyul xar dinañ ko xam koo xamee ne sa situation dafa am jafe-jafe ku mel ni Babacar su fekkee ne ñun am nañ ko ci Zac Mbao nañ ko sante yàlla te xam ni alors lii mu ñu indil du bés bu nekk la ko nit di am
dafa guddi te gan ñi dañoo yàkkamti wuñu sax waaye gan ñi dañ leen a xaar lu yàgg population yi xaar leen lu yàgg Babacar ñun ñi représenté population yi ñu ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal yàlla lii nga mën ren yal na nga ko mën déwén yal na nga mën lu ko ëpp déwén jéeg ak déwén jéeg maa ngi leen di tàggu di leen jërëjëf di leen wax ni ñun ñu ngi ci gannaawam tey ñu ngi ci gannaawam ëllëg ndax population yi ku leen jàppale incha allah rabi danañ la jàppale jërëjëf. Donc, on vous remet les salutations de notre président, M. Recep Tayyip Erdoğan, et du peuple turc. Donc, nous sommes heureux et contents de partager avec vous le Tabaski, le moment du Tabaski, tous ensemble. Comme l'a dit notre prophète sallallahu alayhi wa sallam dans les hadiths, les musulmans sont comme le corps. Si une partie de mon corps est lâchée, tout le corps est lâché. Nous vivons ce que vous vivez et nous sommes heureux encore une fois de partager le Tabaski tous ensemble. Bu organizasyonun yapılmasında Türkiye Diyanet Vakfı'nın değerli başkanı ve buradaki temsilcilerine bir kez daha sizleri bizlerle buluşturduğu bu organizasyona vesile oldukları için teşekkür ediyorum. Et nous remercions la Fondation Diyanet et son président pour avoir effectué cette organisation de Tabaski au Sénégal. Senegal halkına ve değerli milletvekili kardeşimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Je remercie tout le peuple sénégalais et surtout honorable député Babacar Ndiaye. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Bonne fête de Tabaski. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebtar. Sadakallahul azim. abonné leen ci chaîne Daara J Info bës cloche bi seen mbégte sunu yitte